nek ni li nga xamné mom lañ doon def tay di dafa nek ci cadre normal fonctionnement ou institution yi am ci Sénégal ay élection jall nañu amna maire bu bess bu taxaw ci ndar def nañu passation de service gannaaw mo len santé yeen ñi nga xamné ni ando na ngeen man ci and ci taxaway bi yépp ci bi passation bi ñu ngi ci sante le préfet di nuyu ci ci sargal monsieur le maire di ci bëgg loolu ci condition yi mu amé jox nañ ko djébal nañ ko lépp lo xamé ni modi document yi nga xamé ni moy saytu maire bi jox nañ ko aussi li nga xamé ni moy suñu xalaat ci maire bi jox nañ ko aussi ay recommandations comme si ñi nga xamé ni mom la wara démé ndax bu lépp déssé ba dem ñu dess di ay doom ndar té am yéné dëkk bi di yok di jëm ci kanam jamono bu mu mëna nekk lolu moy li nga xamé ni mo caractériser mbir mi té ma koy wax monsieur le maire dalal ak jamm té yalla yalla yombalal la sa yoon jappalé amin ya rabbal alamin yalla lay yalla aussi jox capacité ak dënd bu yaatu bi nga xamé ni ku melni fi nga taxaw ni war na ko am yalla ko yalla defal ba nga xamé ni di nga mëna taxaw ouf njabot bi yépp njabot bi d'abord moy sa njabotu bokk di nga xamé ni mo nek ci bir maire bi benen njabot bi moy doom ndar yi nga xamé ni tay ji yalla dogal nañu ci sa loxo la ñu nek ci seen walu dem ak dem ci seen walu condition de vie ci diiru juroomi at yi di ñu kon li nga xamé ni mom lañ koy wax moy ñu di sant ñu yalla bu baaxa baax ci ni mu ñuy dimbalé ba nga xamé ni ba ñuy tambali amon na fu ñu tambalé won bu metti won lool tay defé na ni mom yalla dimbali nako sutural nako ba du tambalé fa ma tambali won ndax dina tambalé fu gën fouf ci condition yu ko gën fouf moy processus normal d'évolution wu adina ndax japp nañu bi ñepp jappé non rek bu yaggé lépp dina jëm kanam ndax li ñu am yéene te bëgg ko moy ndar dess di foyer ardent di taal bu mag bo xamé ni ku ñëw rek da nga ci sorti sa mat yokku mu jëm kanam def nañ ci lu am solo def nañ ci lo xamé ni amna mana mais du doy nit comme du doy nak te bëgg nañu ndar mel namu wara mel def na ni loolu nit dañuy ñaan yalla mu ci ayam suñu borom yombalal ko ko jappandal ko ba mu def ci lu kawé ñor tam en tout cas ñun ci suñu walu bop ñu koy gërëm diko féliciter jotoon nañ ko féliciter sa bu ñëkk ba delu ci waat nañu tay ji féliciter ko wax wa ndar yi té wax wa mairie tamit ni leen nañu am considération nañu am respect nañu am taxaway nañu am soutien nañu am appui ak solidarité ci mom ak équipe bi mu andal parce que ak nu mu mën ci dem lu fi mën ci am ñun ñëpp ñoko bokk kon li fi am nay doon lu baax rek lool motax monsieur le maire je suis très heureux et très honoré de vous passer les lengue comme on dit en wolof pour simplement aussi dire que c'est dans la normalité de la du fonctionnement des deux institutions. Une élection s'est passée, un maire a été élu et je me